asalaamaaleykum mbokk yi nga xam te ni yéen a ñuy déglu ak dañu topp ci rawatina émission boobu ñu tuddee Sunu Yaakaar seen mbokk Ibrahima Diop dellu siwaat ngir waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy injil di xibaar bu baax bi nga xamante ni moom la yàlla may yenn ci ay nit wala ci taalibe yi nga xam ne ñoo doon ànd ak Yeesu ñu bind ko ci kàttanu xel mu sell bi ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëmaat di ñaan ñi nga xamante ni dañoo tawat yàlla fëgg seen bopp ba nu mën a jóg ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe it yàlla génn leen si ñëpp ñi nga xamante ni tamit dañoo ñàkk jàmm yàlla jàmmal leen ñi ngi ñaanal ñëpp di ñaan jàmm ci réew bi tamit am mbégte teewaat fii fas yéene wéy suñu jukki boobu nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci téereb Macë comme ni ma ko waxee Macë bokkoon kenn ci fukki ndaw yi ak ñaar yi àndoon ak Yeesu jamono ji mu nekk ci kaw suuf Macë ab juuti la woon tamit daan dem ci béréb liggéeykaay ca marché ya daan fayeeku juuti moom moo bind jaare ko ci kàttanu xel mu sell bi ci dundu bi Yeesu saar ñeent bi lii la wax ñu ne gannaaw bi nga xam te ne Yeesu sóob nañ ko ci ndox war na waajal tàmbale liggéey bi nga xam ne moo ko fi indi ñu ne Yeesu dékku na ay nattu ci pexeb seytaane nag képp koo xam ne liggéeyal yàlla moo la tax a jóg képp koo xam ne def coobar yàlla moom moo la yitteel seytaane noo def mu jëm am lu mu ca dugal ngir jëm la cee fàbbi wala ngeen jëm la ci indil ay sikk-sikk ñu ne kon bi loolu amee xelum yàlla yóbbu Yeesu ca màndig ma ngir mu jànkonte ak fiiri seytaane fiir nag ñëpp gis nañu nit ñi dañu yaakaar ne fiir yàlla du fiiraate seytaane mooy fiir mooy nattu Yeesu nag nekk fa te lekkul ñeent fukki bëccëg ak ñeent fukki guddi door a xiif mu nekk ca màndig ba ginnaaw bi ñu ko soobee nag dem na ca màndig ba mooy désert pour ñi nga xamante ni xamuñu leen la baatu màndig di tekk mooy désert donc ñu ne fa la Yeesu dem def fa ñeent fukki fan ak ñeent fukki guddi 40 jours yoo xam ne lekkul naanul ngir jànkonte fa ak fiiri seytaane noonu fiirkat bi ñëw ci moom ne ko boo dee doomu yàlla santal doj yi ñu nekk mburu gis nga fi mu ko jaar mu ne bu fekkee ni doomu yàlla nga ndaxte fàttaliku leen keroog bi ñu ko soobee ndox baat jibeen asamaan ni kii mooy sama doom ji ma bëgg ci moom laa amee bànneex seytaane dellu si ni ko bu fekkee ni doomu yàlla nga santal doj yi nekk doj parce que boobu xam na ni Yeesu xiif na ñeent fukki guddi ku ko def ci béréb lekkoo naanoo di nga xiif mu jaare foofu waaye déglu leen di ko Yeesu tontu waaye Yeesu ne ko mbind mi nee na nit du dundee mburu rek waaye itam gépp kàddu gu génne ci gémmiñu yàlla nit du dundee mburu rek waaye bépp kàddu boo xam ni moo génnee ci gémmiñu yàlla nit mën na ko dundee ndaxte yaram bu ñu fàtte ni am na suux am na xel am na ruu bi moom moo jóge ci yàlla ruu bi li koy dundal mooy liy jóge ci yàlla muy lëkkaloo ak yàlla muy jéggi li nga xam te ne moo jóge ci yàlla loolu muy dundal ruu moo tax Yeesu ni ko fii nit du dundee mburu rek waaye bépp kàddu goo xam te ni génne na ci gémminu yàlla nit daf ko war a soxla it bi mu waxee loolu seytaane yóbbu ko ca dëkk bu sell ba teg ko ca njoboxtalu kër yàlla ga mu ne ko boo dee doomu yàlla tëbal ci suuf ndaxte mbind mi nee na dina jox ay malaakaam ndigal ci sa mbir ñu leewu la ci seeni loxo ngir nga bañ a fakatalu ciw doj donc ginnaaw bi mu paree ak moom ci mbirum doj yi yóbbu na ko ca kaw ca kër yàlla ga ca njoboxtal la ca kaw won ko suuf nag ni ko bu mën ngaa cëppeelu yàlla dina yónni ay malaaka ñu leewu la ngir nga bañ a dóor sa tànk ci doj bala ngir nga bañ a damm déglu leen tamit tontu bi Yeesu ne ko bind nañu it ne bul dingat yàlla sa boroom bul dingat bul nattu yàlla nga xam ni diw fii nga féete si moom diw lii la ci yow waaye nga koy jéemoon nattu waaye loolu la ko Yeesu bul dingat yàlla sa boroom gannaaw loolu seytaane yóbbu ko ci kaw tund wu kawe lool won ko réewu àddina yépp ak seeni ndam mu ne ko lii lépp dinaa la ko may boo sukkee màggal ma seytaane wax loolu Yeesu yóbbu na ko si tund bu sore won ko réewu àddina sépp ak li ci biiram ni ko lii lépp maa ko moom soo ma sukkalee su jootal ma dinaa la ko jébbal waaye Yeesu ne ko sore ma seytaane ndaxte mbind mi nee na nga màggal yàlla sa boroom te jaamu ko moom rek noonu seytaane bàyyi ko
te ay malaaka daal di ñëw fii Yeesu di ko toppatoo. Yeesu def na 4 fukki fan ak 4 fukki guddi ci manding ba jànkonte fa ak fiiru seytaane. Bu njëkk bi seytaane nag bu dee yaa di doomu yàlla soppi doj yi ñu nekk mburu ndaxte boobu xamoon na ni Yeesu xiifoon xam naa ne bu doon suñu mbokk njaayee ni moom def nañ ko bu yàgg ñoom waaye te Yeesu tontu ko ne que nit du dundee mburu rek waaye bépp kàddu boo xamante ni dafa génne ci gémminu yàlla seytaane bàyyi ko jël ko foofu yóbbu ko ca njobbaxtalu kër yàlla ga ca kaw ni ko tëbal ci suuf yàlla dina yónni ay malaaka ñu leewu la ngir nga bañ a sa tànk bañ a damm wala nga bañ a dóor sa tànk ci doj. Yeesu ni ko bul dingat yàlla sa boroom bul dingat bul nattu yàlla sa boroom mu bàyyi foofu mu yóbbu ko ci tund bu kawe won ko àddina si ak nguur sépp yi ci àddina seytaane ni ko nguur àddinaa ngi nii ak li ci biir lépp maa ko moom lenn rek laa lay ñaan nga sujjootal ma may la ko. Yeesu ni ko na nga jaamu na nga màggal yàlla sa boroom te jaamu ko moom rek waruñoo jaamu keneen waruñoo màggal keneen ku dul yàlla waruñoo sujjootal keneen ku dul yàlla yàlla moom rek lañu war a màggal moom lañu war a sujjootal. loolu la Yeesu tontu seytaane. am bés Yeesu dégg na jàpp nañu Yaxya mu jóg nag jëm Galile gannaaw gi mu toxoo dëkku Nasaret dem dëkk Kapernawum bi féeteeg dex ga ci diwaanu Sabilon ak Neftali. noonu am lañu waxoon jaarle ko ci yonent yàlla Esayi bi mu naan yow réewum Sabilon ak réewum Neftali di yoonu géej gannaaw dexu Yordaan yow Galile réewum ñu dul yawut xeet wa nekkoon ci lëndëm gis na leer gu mag ña dëkkoon ca réew ma dee tiim leer fenkal na leen. booba Yeesu tàmbal di waare naan tuub leen seeni bàkkaar ndaxte nguuru yàlla aja kawe gi jege si na. fàttaliku leen baat yi ñu ko njëkkee woon dégg ci yonent yàlla Yaxya bi mu naan tuub leen seeni bàkkaar ndaxte nguuru yàlla aja kawe ji jege na. Yeesu dafa ñëw rek wéy ci loolu moom it yokku ci wàññiw si yëgleeg nguur gu yàlla woo nit ñi tuub seeni bàkkaar moom moo ko indi woon. ci ay yi si topp dañoo gis ni Yeesu tànn na ay taalibe te ci kenn ci taalibe yi kii Macë si la bokkoon. gannaaw loolu Yeesu doon dox ca tefesu dexu Galile mu gis fa ñaar ñuy bokk ndey ak baay muy Simon mi ñuy wax Pierre ak André fekk ñuy sànni seeni caax ca dex ga ndax ay nappkat lañu woon. Yeesu ne leen ñëw leen topp ci man ma def leen nappikat nit ca saasa ñu daldi bàyyi seeni mbaal topp ci moom. Yeesu woona juutikat ab juuti mu doon taalibeem. fii tamit gis nañu Yeesu woona ay nappkat ñi leen ñëw leen topp ci man ma def leen ay nappkat nit maanaam nappkat nit mooy nit ñoo xam ni dañuy dem di woo nit ñi di gàgganti nit ñi di leen indi ci yoonu yàlla loolu tuddee nappkat nit. donc kii di Simon Pierre ak André di rakam ay nappkat lañu woon. Yeesu ne leen nañu bàyyi napp gi ñëw mu door def leen ay nappkat nit. kon gis nañu ci taalibe yi amoon na juuti amoon na ay nappkat. ca saasa ñu wax loolu ñu ne ca saasa ñu daal di bàyyi gaal ga ak seen baay topp ci moom. ba loolu amee Yeesu doon wër Galile gépp di jàngale ci seeni jàngu tey yëgle xibaaru jàmm bi ci nguuru yàlla muy faj jàngoro yépp ak wéradi yépp ca nit ña. donc Yeesu mi ngi doon waare kàddu yàlla gi mi ngi doon woo nit ñi ñu tuub seeni bàkkaar mi ngi doon woo nit ñi di leen delloo si yàlla waaye ma nga doon it di faj ak di wéral jarag ya ñi feebar ñi làgg ñi gumba mi ngi leen doon wéral ndaxte bu ñu fàttaliku ni ci yàlla la jóge. malaaka bi newoon na Yuusufa doom bi Mariama ëmb ci kàttanu xel mu selim la ko ëmbee. yàlla it ginnaaw bi nga xam te ni sóob nañ ko ci ndox ba pare seedeel na ko indi na firnde ni kii mooy sama doom ci ma bëgg. dinañ ñëwaat xëy na ci baatu doom jooju ci suñu yeneen gëstu waaye doom tekkiwul rek ni góor ak jigéen dañoo sëy ngir doom juddu fa. ci jamono yooyu buñ ne doom dañu naan ci diw la jóge ci diw la bawoo. donc bu nee Yeesu doomu yàlla Yeesu dafa jóge asamaan ci asamaan la bawoo jikko asamaan la yor jikko asamaan la jikkowoo loolu la ñuy wax foofu. donc Yeesu kon yamul woon rek ci di indi nit ñi ci yoonu yàlla di leen tuubloo seeni bàkkaar waaye doo leen doon tamit di wéral di faj seeni jàngoro di leen dëfal. loolu la kàddu yàlla gi wax. kon gis nañu ni noonu la doon demee. ñi ko doon indil ñi wopp ñëpp ñi sonn ndax ay jàngoro ak ay métit yu bare ñu rab jàpp ñi say ak ñi làggi mu faj leen. noonu mbooloo mu bare topp ci moom jóge ci wàllu Galilée ak diwaanu bi ñuy wax fukki dëkk yi ci dëkku Yerusalem ak ci diwaanu Yude ba ci ginnaaw dexu
Yordaan kon sunu jukki tey fii lañ ko yemale ci ni nga xamante ni noonu la ñu gisee ñëw Yaxya mi doon sóob nit ñi ci ndox di leen tuubloo seeni bàkkaar ak di leen wax naan nañu waajal yoonu borom bi ndaxte nguuru yàlla jege si nañu gis nañu ni Yeesu ñëwee ñu sóob ko ci ndox mu dem ci manding ba seytaane nattu ko fa mu jóge foofu tàmbale liggéeyam tàmbale di tànn ay taalibe gis nañ tamit ginnaaw tamit kàddu yàlla gi mu doon wasaare di woon nit yi ci ñu tuub seeni bàkkaar di leen delloo si yàlla ma nga doon tamit faj ay jarak ñi feebar mi ngi leen doon wéral ñi làgg mi ngi leen doon doxloo ñi gumb mi ngi leen doon gisloo ndaxte kattan nga mu yoroon ci yàlla la jóge ci xel mu sell bi la jóge woon foofu la boo woon kon ñi ngi leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla borom jàmm jàmmal leen ñu feebar yàlla faj leen wéral leen bu ngeen amee ay laaj mën ngeen bind numéro yi nga xam te ne moom ngeen di gis noonu ñu bind ko mën ngeen ci woote mën ngeen am na WhatsApp mën ngeen bind tamit ci suufu njàng yi tamit ñu mën a waxtaan ak yéen tamit ci seen ay laaj jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel ñu ngi leen di jox dox daje beneen yoon ci yeneen jukki tamit jërë ngeen jëf. jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñi doon topp si suñu page YouTube di leen wax ni jërë ngeen jëf si li ngeen di wéy di ñu topp di seetaan vidéo yi te di leen ñaan ngeen mën ngeen ko partager ak seen ay xarit mën ngeen si waxtaan te itamit su ngeen si amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj mën ngeen aimer waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit si page bi bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yëpp yi ñuy dugal si jàngaleb yonent Yàlla Iisaa jërë ngeen jëf na leen Yàlla barkeel.